asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax j'espère que yéen a ngi si jàmm xam naa nag xaw nañoo gëj a def vidéo tuuti parce que tam question de manque temps la woon nag ak ay programme yi sew sewaan yu xaw a bëri mais incha allah rabbi xam naa xëy na semaine bi vidéo dinañ commencé à dugg normal incha allah en tout cas ñu ngi leen di ziar bu baax a baax vidéo bii nag xam naa dina am beneen vidéo bu ñu def tey à part parce que bii pour lettre AdSense yi la code secret mais dina am beneen vidéo bu ñu def ci xam naa notification boo xam ne ñu bëri jot nañ ko seen YouTube mais am na ba léegi nag ñu ko jotagul muy YouTube idée yi nga xamante ni bëgg nañ ko yokk ci seen YouTube yi mais du lu voilà taxul mu am solo trop quoi voilà parce que boo xoolee voilà luñ copier ci Facebook la ak Instagram ak ay Twitter voilà parce que YouTube amu ko woon te yooyu amoon nañ ko YouTube indi ko muy idée yi nga xamante ne presque mun naa ni ay mention la parce que arrobase la quoi voilà boo xoolee mention la rek système mention ñoom defoon nañ ko mais bii dafa gën a efficace parce que ku nekk da ngay am sa idée identifiant unique boo xam ne yow kese yaa koy am voilà mais dinañu wane après si kanam benn vidéo boo xam ne dinañu wane maanaam notification bi ko gis waaw lu simple la nan nga koy activer pour maanaam sa identifiant ak bu dee YouTube choisir na la identifiant par défaut nan nga ko mën a modifier xool ba neen bu fekkee disponible na nga jël ko bu dee biñ la choisiral neex la voilà lettre AdSense bi ñëw nag bi si jiitu mi ngi nekk Mame Thierno Cissé lettre am ñëw na ak Papa Yoro Ndour tam courrier ñëw na ak Jaamal Cissé moom tam courrier ñëw na Jaamal Cissé moom deful numéro téléphone nag voilà ak Matar Fall moom tam courrier ñëw na voilà Matar Fall ak El Hadj Ly sa courrier ñëw na ak Modou Yaali tamit courrier ñëw na ak Lamine Sankanu moom tam courrier ñëw na ak Baye Modou Lo sa courrier ñëw na ak Amath Sakho tamit courrier ñëw na ak Cheikh Konté moom tam courrier ñëw na ak Babacar Diop moom tam courrier ñëw na ak Biram Ndaw moom tam courrier ñëw na seen YouTube bi nag jigéen ñi bari wuñ ci de war nañ ci def effort de pour nga jot fi courrier wu nekk jigéen rarement lay nekk maa jigéen ñi war nañoo gën a farlu ci YouTube bi ak Mamor Diop nag courrier ñëwoon na bay passé waxoon nañ ko mais ba léegi contacté wuñu woo nañ ko téléphone ay yoon boîte vocale lay dem voilà bu fekkee seetaan na vidéo bi mu contacté ñu Mamor Diop voilà loolu mooy courrier AdSense yi nga xam ne ñëw na fi incha allah rabbi heure courrier ñëw rek comme nii la ñi nga xamante ne peut-être tey am nañ jafe-jafe pour jot seen courrier ñu dem ci description vidéo bi dinaa def vidéo bi moom la ñu war a seetaan pour xam ñii nan lañ def ba seen courrier ñëw ci boîte vidéo boobu expliqué naa ko si i bi nekk tam ci angle vidéo bi i boobu soo ko cliquer am na lien vidéo bu fa nekk boo demee ci vidéo bu tam même chose la mooy vidéo bi nekk ci description bi dinañ fa expliquer ñi nga xamante ni seen courrier ñëw na fan lañ jaar ba seen courrier ñëw fii pour ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe AdSense bi la ñu koy mën a utiliser voilà xam naa tamit dañ ñëw ci semaine bi ci ay conseils sécurité yu am solo parce que piratage yi tamit xaw na bari sonal na ñu bari léegi nag comme seen YouTube yi moom fexe ba tëj ko kenn du ko mën pirate lu difficile la waaw kenn du ma pirate moom kenn mënu ko wax voilà li ngay def mooy toujours di moytu léegi nag dina am ay précautions yoo xam ne dinañ leen ko conseil ngeen mën ko jël nga xamante ni maanaam du ma ne kenn du la mën a pirate waaye pour nit pirate la du yomb incha allah rabbi yooyu dinañ ko def ci semaine bi incha allah ak yeneen vidéo yoo xam ne programmé nañ ko am na loo xam tam moom programmé dama xamul dinañ ko mën a commencer semaine bi wala buñ ko mënta commencer semaine bi dañ ko commencer semaine prochaine su soobee yàlla muy reprendre formation mais pour ñu yor téléphone waaw spécial mobile pour ñi nga xam ne parce que bëri na youtubeur yoo xam ne yor ñu ordinateur téléphone rek la ñor te yu bëri ñun ñu wane ñun ordinateur lañ ko wane waaye léegi nag bëgg nañ def formation bi version téléphone incha allah rabbi loolu peut-être dinañ ko def semaine prochaine bu ñu amee temps dinañ ko démarrer incha allah ñu ngi leen di remercier di leen ziar seen waxama bi tamit bëgg nañ fa reprendre vidéo yi xam naa gars yi dinañ ne seen boobu yaa ngi dugg nag génn rek mais ñàkk jot donc liñ ci am ci yéene pour def ko problème mooy amuñu temps bu ko mën a def c'est ça le problème lu bari la ñuy yéene ma bëgg ci def vidéo mais jot gi mooy problème daal waaw ñu xamee ko noonu mais incha allah rabi dinañ ci taxaw fexe WordPress moom seen boobu moom décidé naa léegi dama ko bëgg réserver pour jàngale WordPress ci internet incha allah fii ak aw ma temps pour def ci ay vidéo noonu laa koy bàyyi muy wax ma bi waaw incha allah parce que loolu laa jël décision léegi décision ferme la nag voilà dañ ci jàngale WordPress wala ñu bàyyi ko noonu te comme duñ ko bàyyi noonu ndax seen bu mag la kon il faut ñu jàngale WordPress ci kàttanu yàlla kon maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen jox rendez-vous ci kanam mooy vidéo bi nga xamante ni mooy idée bi nan lañ koy activer ak ko bëgg a modifier ak li ci aju incha allah jërëjëf
yi